أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله barke Sëriñ Daaru Asan di dellu ci xasida Sëriñ Daaru Asan di ñaanal Sëriñ Abdou Khadre suñu borom bàyyi ko fi ak njabootu Sëriñ Daaru Asan gépp ñëw ci suñu bindub tay bi yasaaka rabbuka yaa qaadi hawaaija man yahdu ilayka bi xayrin sastikayaati man jasaaka yàlla na la fay rabbuka sa borom yaa qaadi hawaaija man yow mi nga xam ne yaay faj aajo ka nga xam ne yahdu dana xëy ilayka jëm ci yow bi xayrin ci aw yiw sastikayaati mi borom jàmbat nee na yàlla na suñ borom fay aw yiw yow mi nga xam ne yaay faj aajo ki nga xam ne daa xëy jëm si yow ngir di sàkku ngir di jàmbat maanaam ngir di jàmbat ay aajo yow yow Seex Xaadim mi nga xam ne yaa faj aajoom yal na yàlla fay la aw yiw man jasaaka rabbuka maa yuxbituka al fudala bihi bi jaahi sana yowmal xusumaati man jasaaka yal na la fay rabbuka sa borom maa la nga xam ne yaxbituka dana la ko ñëwee al fudala way gën ñi bihi ci moom bi jaahi sana ci daraje yonente bi yowmal xusumaati bis penc ba bis ba nga xam nit ñi dañuy xuloo ko werante kon yàlla na la fay loo xam ne ëllëg ñi nga xam ne suñu borom dañ leen a tànn muy tànni fi da nga ne ci ñëwee waaw loo xam ne maanaam ëllëgee ba ñi nga xam ne suñu borom day dafa ñu tànneef dañ lay ñëwee ci loolu yàlla nag suñu borom fay loolu yow Seexul Xaadim ci daraje yi yonente sallallahu alayhi wa sallam te bisu penc mooy bisu xuloo baak werante ba yasaaka rabbuka xayran haahuna wahadan an ummatil mustafa xayril bariyaati mu ne jasaaka yàlla na la fay rabbuka sa borom xayran aw yiw haahuna fii ci àdduna wahadan ak àllaaxira an ummatil mustafa ci xeetam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayril bariyaati kay ngeen gi mindee fi nee na yàlla na la sa borom fay ci àdduna ak ci àllaaxira ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne mooy gën gi mindeef mooy Seexul Xaadim yàlla suñu borom fay ci àdduna fay ko àdduna ak àllaaxira mooy saxaadatu daarayni waaw yàlla ko suñu borom fay ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xayril bariyaat moom mi nga xam ne moom nga doon liggéey kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu